asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen wàccee seen wàccuwaay bu baax tey nag dañoo fas yéene woon a ànd ak yéen ci saar woo xamante ne si li ci nekk ci ay ngëneel ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. fan yi passé ñu ngi yoon ak yéen ci tamxarit li waral tamxarit ak yooyu noonu tey dañuy ñëw ci njariñal suurtu yaasin mu nekk saar boo xamante ne si yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne li kulli shay'in xalbun wa xalbul qur'aan suurtu yaasin mu ne lépp loo gis dafa am xol waaye xolu alquran mooy suurtu yaasin moo tax ñu ne sam-sam lima suriba waaw sam-sam lima suriba yaasin lima xuriya ndoxum sam-sam boo ko dee naan loo ci yéene danga ko am waaye suurtu yaasin tamit noonu la demee moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne sama xeet buñ ko mënoon a mokkal ñoom ñëpp dañ koy mokkal ndax lan sauvetage la àdduna ak alaxira waaye tey biñ leen ci indil mooy sopp nañ ci suurtu yaasin nga jàng ko benn yoon wala nga jàng ko ñeent fukki yoon ak benn bu fekkee ne ñeent fukki yoon yi ak benn dafa bari ba mënoo am temps def ko nga def ko benn yoon waaye incha allahu taala boo ko defee benn yoon lépp loo xamante yéene nga ko ci rek suñu borom dana la ko defal. mu nekk saar boo xamante ne si li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll ndax boo jëlee yaasin yàlla sin nun yaa gi ñi ngi ko day dellu ci yenent yàlla yunus siin gi day dellu ci yenent yàlla suleymaan nun gi day dellu ci yenent yàlla noox muy ñetti turu yenent yoo xam ne dafa composé ci baat bi muy yaasin ba pare tamit nekk turu yenent bi alayhi salaatu wasalaam kon nekk na loo xamante ne si li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. ay yaasin aajo boo am soxla boo am nu mu mën a doon jàngal da nga ànd ak njàpp wax nañ ne boo demee ba ci biir ana benn aaye boo xamante ne si dañ koo istisna ma dañ koo sette muy salaamun xawlan min rabbin rahimin bokk na ci ñaan yi nga xamante ne si day aar jullit bi tamit da koy défendre da koy dàqal lu bari loo xamante ne si naroon naa jëm si ci moom muy salaamun xawlan min rabbin rahimin maanaam nga jàng ko juróom-ñaari yoon saa boo jullee ba pare loolu ci sourate yaasin la nekk. kon saar la woo xamante ne si yenent bi ali comme ni mu la ko waxee yenent bi ali salaatu wasalaam dafa ne sama xeet suñ ko mënoon a mokkal dañ koy mokkal boo dee tëdd guddi nga di ko léemoo yaasin dinañ ko léemoo mag ñi sax buñ daan génn di dox dañ ko daan jàng ngir dara bañ leen a lor ci kanam ak ci ginnaaw waaw mu nekk saar boo xamante ne si mag ñi dañ ko daan léemoo aajo buñ daan am dañ daan jàpp ba sell di ko jàng fekkee ne da nga kaa mokkal mën nga koo jàng noonu fekkee ne mokkuloo ko nag mën ngaa tiim kaamil bi di ko jàng kon yaasin ay njariñam laa tuxaddu wala toxsa kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim ndax araf boo jël baat boo jël rek li ci nekk ci ay ngëneel li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax keroog bi muy jógee Makka di dem Madina keroog bi yéefar yi waree këram mu war a génn jóge Makka di dem Madina yàlla wax ne ko noonu yi ñi ngi ci ginnaaw kër gi di la xaar pour boo génnee ñu faagaagal la keroog yàlla dana ko na nga jàng suuratu yaasin bi mu jàngee suuratu yaasin ba ca fa axsaynaahum fahum laa yubsiruuna mu tibb ci suuf si ëf ko ci sotti ko seen bopp ya ñuy nelaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam jéggi leen ànd ak Aboubacar dem keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam suuratu yaasin la jàng yéen suuratu yaasin amul lu mu mënul bokk na tamit maanaam bu fekkente ne da ngaa ragal koo xamante ne si dafa lay gis wala boog da ngay nëbbatu ñoo xamante ne si ay saay-saay lañ bokk na tamit maanaam nga jàng ko maanaam boo agsee ba ci fa axsaynaahum fahum laa yubsiruuna nga baamu ko ñetti yoon wala nga baamu ko juróom-ñaari yoon suñu borom incha allahu taala dina la protéger ci loolu nga doon ragal. kon yaasin dafa nekk ay njariñ yoo xamante ne si li ci nekk kenn xamul nu mu toll kon nañ koy jàng suba ak ngoon guddi ak bëccëg ngir lan yàlla musal ñu ci noon fekkente ne da ngay musul ci noon jëlal yaasin
bu fekkee ne da ngay mustu ci seytaane yi jëlal yaasin bu fekkee ne nag kaaraange nga bëgg jëlal sóoratu yaasin bu fekkente ne ubbeeku nga bëgg jëlal sóoratu yaasin bu fekkee ne te ne alal nga bëgg wala loo mën a bëgg wala aajo booy doxi jëlal sóoratu yaasin nga di ko jàng insha allahu taala suñu borom dana la ci defal fatxu bu koo xamante ne si bu kawee sa njot lay doon xam naa ne foofu la ñuy yem rek insha allahu taala bu leen fàtte numéro bi nag 76 261 06 23 boobu mooy numéro bi képp koo xamante ne si am nga loo bëgg a leerlu rek boo ñu woowee daan la leeralal képp koo xamante ne si tamit da ngaa bëgg ay ñaan wala ay muslaay wala ay kaaraange wala ay listixaar ak leneen rek boo ñu woowee incha allahu taala dinañ la ci jàppale wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.